asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci xibaaru météo yi di tàmbale rek ci wàllu géej gi kat fan yi am na ngelaw surtout tey ji ci tàkkusaan la tàmbali ba suba ci fajar ngelaw loolu mën na dem ba ci ñeent fukki kilomètres waxtu wu nekk loolu nañ ko ràññeele nag ci côté Ndar Ndakaaru ba côté Petite Côte bi nañ ci bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej ñu xool nag niir yi nu muy demee ci Afrique sowu jant wala xoolee ci carte satellite bi daanaka niir yi boo par rapport ak dem moo xaw a bëri tuuti bëri na parce que niir yu bëri day jógee géej wàcc tuuti laal tuuti côté Ndar ak Ndakaaru ak niir yoo xam ne commencé nañ ko am muy nday niiru taw côté Guinée Conakry niir yooyu mën a wàlli tuuti laal tuuti ci côté Kédougou mën a joxe ay niir yu takku par yenn saa yi ëllëg nag ñu xool ci wàllu seddaayu guddi gi jëm ci fajar seddaayu guddi gi jëm ci fajar fa muy gën a ràññale mooy Louga mu am ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré juróom Ndakaaru nañ koy am ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Mbuur ñaar fukki degré ñett ñu am ko Thiès bu ñu demee ba côté Ziguinchor tam ñaar fukki degré ñeent la ñuy am mais ñaar fukki degré juróom ñaar nañ ko am diggante Sédhiou ak Kolda ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko ci digg réew mi gox goxaan yi ba diggante Diourbel Kaffrine Kaolack ba côté Fatick bu ñu demee ba ci kaw nag foofu guddi gi sax mooy gën a tàng parce que na am fanweeri degré ñaar fële ca Podor fanweeri degré benn ñu am ko fële ci Matam ñaar fukki degré juróom ñeent fële ci Bakel fanweeri degré ñu am ko Tamba ak asamaan su niis ñu am ko ak parien saa ñu am ay taw surtout tey ci ngoon jëm ci ëllëg ay taw yu xaw a am diggante Saraya Salémata ba côté Kédougou bu ñu demee ba côté Kédougou Kolda tamit ay niir yu takku lañ fay am ñu xool bëccëg gi nu muy demee bëccëgu alxames gi kat nañu am tàngoor bu takku ci réew mi Ndakaar daal mooy am fanweeri degré foofu du tàng bu baax mais di ci des yëpp fanweeri degré juróom-ñeent diggante Thiès ak fanweeri degré juróom benn Mbuur am ñu am ay ñeent fukki degré nag ci gox-goxaan yu bëri diggante Fatick ñeent fukki degré Kaolack côté Diourbel ba côté Kaffrine sax Kaffrine mooy gën a tàng parce que na am fanweeri degré ñett mais nag tàngaay bi na gën a am fa diggante Matam ak Bakel foofu fanweeri degré ñeent fukki degré ñeent lay am diggante Matam ak Bakel ak fanweeri degré juróom-ñett fële ci Tambacounda ak ay taw yu xaw a yem nañ ko am diggante Kédougou Saraya Salémata ba côté Fongolimbi ak asamaan su niis tam nañ ko am Kolda ak fanweeri degré juróom-benn mbokk yi donc ñu fàttali woon bu baax tamit yëngu-yëngu yi nga xam am nañ ci géej ngelaw lu takk loo xam ne commencé na tey ji ñu ngoon ba ëllëg ci fajar nañ ci bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej mais nag bu leen fàtte dem suñu site yi pour ay information yu gën a ràññate loolu la ñu leen di leen tey leen di daje ba suba ak jàmm wasalaam